guys? What up, family? What up, all around the world? Mr. Cham, on the place to be, the family 221 TV. Guys, Mam Goor Diazaka. Man Mam Goor ay ree la may def quoi nee na day dal ci ko Ousmane Sonko quoi ba pare di jàppale Antoine Diome sa ministre bi nga xamante ne moom moo ne day tas Pastef quoi non man Mam Goor bu dee da nga def sa carrière musique mu paan nga xam ma daw laa ko si gannaaw politiciens yi wax ñu wala bu dee waa APR wala ñu bokk APR dañ lay joxe enveloppe pour nga dal ci ko Sonko wax ñu ñu xam Mam Goor yow tu es nul yow xamoo dara boo xamoon dara doo nekk di appuyer ministre bi ci li mu bëgg ci li mu bëggoon a def yow si tu n'étais pas nul doo dal ci kaw Ousmane Sonko collecte de fonds mais c'est autorisé parti boo gis am na droit def collecte de fonds ak na mu koy defee nag dans les règles de l'art ministre bi nga xamante ni sax moom ci ab loi la bëggoon sukkandiku naan dafay taf Pastef parce que li ñuy def teguñu ko yoon moom sax xam na ni dafa def erreur xanaa déglu spécialiste yi ñuy wax Mam Goor dañ déglu information Mam Goor bu dee xamoo dara comme man dañ déglu ñu xam ñu wax la balaa nga génn ci télé bi di wax bàyyil Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko da laa dépassé du yow ak Ousmane Sonko booy yi nga xamante ne ñoo nekk parti Pastef gën fa féete ndaw ñoom ak yow bu ñu leen tegoon yow doo wax bu ñu leen tegoon ci plateau yow doo wax tu n'auras aucun mot pipi yow tëngay bi nga dëkk sax Ousmane Sonko ba fa wàccee yow nga wàcc ba gars yi dañuy daw ci ginnaaw Ousmane Sonko bala fa Mam Goor kon yemal quoi xamal sa bopp quoi musique nga xam nga continuer sa musique def sa musique xam nga bàyyi ñeneen ñu def la ñuy def quoi comprendre nga est-ce que musique bi ngay def sax léegi mi nga dox est-ce que loolu moo tax nga bëgg a def transhumance jóge ci musique bi xam nga daw làkk ci politique bi sa waay Mam Goor bu ñu tax a wax quoi gain bu ñu tax a wax Ousmane Sonko quoi qu'on puisse dire il a servi le Sénégal ndax nekkoon na administration publique même su fekkante ne benn fan la sax liggéey na ko pour yow liggéey na ko pour man liggéey na ko pour keneen ak keneen ñun on est avec Ousmane Sonko ba keroog ñuy gis le contraire ci moom il est en train de nous mener sur la bonne voie ñun ñu ngi fii ci kaaw bi dofu ñu jën a jàpp ñu jàng nañ Ousmane Sonko bu ñu wanoon loo xamante ni dalul suñu xel duñu daw ci gënnaam comme nii man tax damay wax sax ñun dañoo yàgg nelaw ndax mu ne dañoo yàgg nelaw parce que gars yi dañu yàgg léere ñun dañoo yéex a xippi suñuy bët lu topp politiciens yi nga xamante ne mooy loolu dañ ñu ndax du jour au lendemain kon suñu gisee benn Ousmane Sonko benn leader boo xamante ni dafay ñëw di incarner li nga xamante ni moom la jeune sénégalais soxla moom la population sénégalaise bi soxla bàyyi te ñu ànd ak moom ba keroog ñu gis le contraire yow nag damaa yaakaar ne bëggoo lu baax pour Sénégal yow Mam Goor Diazaka man damaa yaakaar ni man Mr Cham damaa yaakaar ne yow Mam Goor Diazaka bëggoo lu baax pour Sénégal parce que ku bëgg lu baax pour Sénégal du gis ki nga xamante ni mi ngi wane le bon exemple gars yi war ko ci soutenir pour mu changer visage politique u Sénégal ndax Sénégal quoi qu'on puisse dire boo xee politique ñu ne dafa salté boo xee politique ñu ne dafa dégueulasse kon bu ñu gisee koo xamante ni amaana sax suñu génération la ñuy wax amaana si génération bu bees bi dafa méngak ndaw ñi méngak ñoom gis-gis méngak ñoom bëgg-bëgg xam li nga xamante ni moom metti ñëpp moom mu ciy xaar tànku tëggéeyam pour suba mu mun ci indi saafara bàyyi dañuy topp ci ginnaaw ba keroog nag ñu gis le contraire bu ñu gisee le contraire tamit ñu génne ci ginnaaw waxaat dénoncer mais fi nag mi ngi ñuy wan li mu ñuy wan ñun dañoo topp ci ginnaawam te ñu nekk ci ginnaawam dañ koy jàppale ci projet bi mu am pour le Sénégal parce que quoi qu'on puisse dire pour ñëpp la yow nag Mam Goor da ngay dem nga jàngi wala da ngay dem nga toog yem ci sa musique balaa ngay wax Ousmane Sonko du yow ak Ousmane Sonko kon yemal balaa ñu lay wax sa bopp sa cas ak Bamba Ji Fall démb la c'est à régler démb kese la fàtte wuñu fii dara kii wuñ fi ba ñuy dara yàgg fi ba ñuy fàtte kon Mam Goor yemal quoi nga bàyyi Ousmane Sonko mu liggéey nga bàyyi waa Pastef ñu liggéey xam nga yow nga nekk ci sa musique comprendre nga ñàkku sax ni des na la ay benn ñaari fan si yoo xamante ne boo tëggee dinañ la wuy si ngay tëgg ñu lay wuy si nga bàyyi le champ politique nga xamoo ci dara mënoo ci wax dara Mr Cham in the place to be dans Family 221 TV guys like abonnez partagez Sénégal je vous adore